bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné ak xareb Uhud yonent bi alayhi salaatu wasalaam tooñ nañu ko daanaka génne ko nangu ay alalam nangu alali ay sahabaam mu ne jullit ñi ne ko tey ñu fayu mu ne yàlla digalaguma fayu mu nekk ca noona ba yàlla ne ko am na ñu ñëwoon ci yow jàpp diine ci bayatul aqaba al ula ak aqaba saniya ña nga Yasriba léegi gàddaayal dem foofa ab woote fa muy màggee nga koy yóbbu waaye fa muy gottee koo doo ko fi yóbbu fii ñoom feeg ñii ñu ngi fii duñ gëm yàlla Abu Jahl ibnu Hisham Abu Sufyan ibnu Harbin Utbatu ibnu Rabiatu Shaybatu ibnu Rabiatu Walid ibnu Utbatu Walid ibnu Mughirata Uqbata ibnu Abi Muitin ak Abu Lahab Abdul Uzza kàngam yii feek ñu ngi ci Quraysh sabu wootee du jëm ca kanam ndax keroog ba nga leen wooyee ca Kaaba ga ne leen ndax su ma waxoon ne ab xare gi ñëw di toj ci Màkka da ngeen ma gëm ngeen ne waaw ma ne yàllaa ma yónni ci yéen lan ngeen lañ ko ca tegal ajaalal alihata ilahan wahidan yàlla yi niñ bëree fii mu bëgg ko def benn yàlla lii day mbir mu yéemu la loolu ngeen ko ca tegaloon ba bàyyam ne ko tabban laka alihada daawtana kon nag woote bi du baax fii génnal loolu moo tax mu gàddaay is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yuqtiluuka ila axirihi loolu naka mu xalsee ñëw loolu la buur bi nara nettali mu gàddaay dem Madina at mu njëkk ma ba mu demee mu jënd terrain bi nga xam ne foofa la jàkkam ja nekk ak këram ga mu jënd ko tabax jàkk ja ci déwén sa nag alquran wàcc ne ko na nga xeex qaatilil mushrikina kaafatan kama yuqaatilunakum kaafa udina lilladina yuqaatiluna fi sabilillahi bi annahum dulimu ay yu bari nag wàcc ci xeex ne ko léegi nag fayu jot na alaxdu bi saari na nga fayu jot na yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo waral ci atam ñaareel ma ca gàddaay ga ci la def xare badar tudde nañ ko badar ndax ab teen la ki gasoon teen ba ca dëkk ba kooku moo tuddoon badar xeex la boo xam ne ci la julit ñi am kattan ci kaw yéefér ya ci la force julit ñi njëkk gañe doole yéefér yi ci shibur jaziril arabiya loolu moo di xare badar xare la boo xam ne yàlla dimbali na ci ab yonentam te fekk sax ñoom booba ñu tuuti lañu woon yàlla ngi ko ciy ñaax wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla dimbali naa leen ci badar te booba yéen booba bariwu leen woon xare la boo xam ne yàlla wàccee na ci junney malaaka dimbali julit ñi wala yàlla wàccee na ci ñetti junney malaaka yàlla wàccee na ci juróomi junney malaaka lépp alquran indi na ko bi alfin min al malaika salasati alafin min al malaika bi xamsati alafin min al malaika xare la boo xam ne yàlla moo doon jàngal malaaka ya nan la ñuy xaree naan leen su ngeen demee fadribu fawqa al anaq nim xal say ñëw ci suratul anfal bu neexee yàlla fadribu minum kulla banaan di leen dóor ci doq yi ndax ku sa baat dëgg moom dootoo fa nekk di leen dóor ci loxo yi bu loxo dëggee borom du mën a yoreeti ngànnaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ne ko dig naa la nag ihda taifatayni kenn ci ñaari kuréel yi muy njëgg mi ak ndog mi julit ñi nag boobu ñu ngi yaakaaroon ne njëgg mi moo baax ndax moom mooy xeyra daati shawka mooy li nga xam ne amuti ngànnaay amut ak dég ñu ne moo gën waaye fekk ndekee borom ngànnaay yee gën yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla digee mu ne kon nag Quraysh fii la ñuy jaar di jéggi dootuma nangu nag ñuy jaar fii di jéggi lu may ma dogale leen léegi mu am njëgg mu mag moo xam ne Abu Sufyaan mooy ki nga xam ne moo jiite njëgg ma Quraysh rek seen alal ji yëpp la ñu am ci xaalis la ñu am ci wurus la ñu am ci libaanu zakkar al ahjarul karima al aqiqa yëpp def nañ ko ca pour jaayi ko jëndee ko ab dundu ñëw coopérative bi jaay nit ñi nag dëkk bi am luñ lekk ba ñuy wëññeeku yàlla xamal yonentam bi ne dañuy wëññeeku yonent bi ànd ak Babacar ñu génn jaar ca as ndëkk sa tuuti soo xam ne dañuy teggi Madina di fa jaar bu ñu wëññeekoo
mu ñëw taxaw ca teen ba dégg benn jigéen a nga naan ku may lebal xaalis bu subaa bu fi njëgam Quraysh mi jaaree suba lay agsi ndax ñi nga fanaan bi sàngam dëkk sàngam suba lañ fi yendu si maroot jaay ndox fay la mu daal di ne Babacar dégg nga mu ne waaw mu ne nañ dem suba la ñuy ñëw ñu daal di ñibbi Abu Sufyaan ñëwee daal di yendal foofale ne waa dëkk bii fii de jege na Yasriba ndax da ngeen di dégg xibaaru Yasriba ñu ne déeréet ñu ne déggun ci dara mu ne xamu leen ci dara ñu ne déeréet benn jigéen ne ko am na ñaar ñu mën a war gëlëm ñu taxaw file démb waxuñoo kenn dañoo taxaw ba yàgg rek ñu dem Abu Sufyaan ñëw foofale fekk gëlëm gaa ngi fa neefere mu jël neefere ba dal di ko xar fekk ci tàndarma ne lii waa Madina la ñoom dañoo bari tàndarma seen gëlëm sax tàndarma lay lekk haza ala ifaali Yasriba kuréem xel mu daal di ne léegi kon damay yónnee ci Abu Jahl wax ko ne ko nañ gaaw dogale suñu dimbale ñu ndax ñu mën a raw sinon jege nañu yonent bi te kon léegi tey mu dogale ñu te xam naa ne moom bu ñu dogalee ba nangu alal ji Quraysh danañu xiif bay lekk ay xaj mu daal di ne daal di seet benn bi ne Amru muy Abu Damdam mu al-Ghifari Amir Abu Damdam al-Ghifari mu ne ko loolu maa ko yelloo boobu mission maa ko mën a doxi mu ne kon nekkal sama ambassadeur kooku daw dem Makka jiitu leen ba mu jubloo dëkk ba dagg ñaari noppam te deret ji sotteeku ci ay waggam mu caw boppam ba yaram wi yëpp am ay xotteeku mu dugg Kaaba ga daal di yuuxu xam naa ku man ndaw la daal di yuuxu naan waa Saba Quraysh cuuyu naa leen ñëw leen ñu ne lu xew ñu ne Abu Damdamul Xifaari la moom day dafa àndoon ak Abu Sufyaan ñu jéggi kon day jàmm xewut ñëpp daje nekk lan la mu ne yow mi nga xam ne yaay buur bi yaay sëngu xur wi yow Abu Jahl ibnu Hisham Amru ibnu Hisham na nga yëg ne yonent bi ko tuddee Abu Jahl bàyyi ñi réer waaye Amru ibnu Hisham la tudd mu ne ko Abu Sufyaan nee na soo yéexee Muhammad dana ko rey moom ñam àndal nangu njëgg ma nangu alal ja te kon Quraysh danañu xiif bay lekk ay weteñ danañu xiif bay lekk ay xaj mu daal di ne kon xare sama digg ak moom kon taxaw na ay caana jàmbaar yi jóg leen gaa yi ñëw ñu tëgg jaasi yi ñii di defarlu ku nekk daggi sa jaasi daggi seen i xeej ak seen i fett waajal nañ xare bu baax a baax ci alal ju bari ñu cotisé ko génne ay gëlëm yu ñuy rey ak yu ñuy ratt ci yoon week yépp nag Walid nag moom narutoon a dem sax Walid narutoon a dem waaye Abu Jahl moo leen ñaax ñoom ñépp ñëw ne ko góor ñaa ngi xare ji yow mu ne man sama boppay metti mu ne dee wallaay jigéen nga rek kon libaanu zakara ngi cuuraaye ngi nii nga suuru te fuddanu comme jigéen ñi rek ndax góor yi ñoom ñi ngi xare ji mu ne ko kacc nga de xam nga ne man du ma jigéen de man du ma ragal du ma yaafus daal di jóg nag daal di ànd ca xare ba ndax ca la nara dee génn nañ ci njunney doomu aadama ñëpp ngi war ay fas ak i gëlëm amee ay guntu moo di épée xeej bu tol ni gopp ñoom ñëpp ñu ngi yore guntu yooyu le ñu yore ay fett ñu yore ay jaasi ñoom nañ génn nañ ci lim boobule yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu génn ci ñetti téeméeri góor ak fukk ak ñetti góor juróom-ñaar fukk rek ñoo ca war ñi ci des yëpp dañuy dox juróom-ñaar fukki gëlëm lañu amoon ak juróomi fas am ñu am jaasi am ñoo xam ne amuñu jaasi am na ñoo xam ne dañoo yalang loxoy neen la ñenn ñi amuñu yobbal te ci weeru koor la fukki fan ak juróom-ñaar la woon ci weeru koor am na ñoo xam ne dañoo woor doguñ seen koor noonu la génnee ba mu ñëwee ba Badar ñu wàcc Safwaan ne ko ndax fi nga wàcc moom tig-tagu xare la wala yàlla la ko digal bu la fekkee yàlla la ko digal sama yoon nekku ci buy nag pexe rek pour xare fii du wàccuwaay mu ne yàlla digalu ma ko de pexe rek la mu ne ko du fii nan wàcce ca ndox ma ca teen ba ñu dem wàcce ca teenu Badar ba dal di ko wër root da naan sangu nandal gëlëm yi duy mbuusi ndox yi jël ay xeer fatt teen ba ndax Quraysh buñ maree benn teen rek fi am ñoom duñ naanati loolu la ko Safwaan digal ne ko loolu moo di plan xare bi
ñu toog foofa nag di xaar bi nga xamee ne toog nañ bee jant bi gengar ci ku nga xam ne digg bëccëg weesu na Abu Jahl ibnu Hisham ñu yónnee ñëw ne ko ñëwal Abu Sufyaan raw na daw na jaar ci tefes gi ci la mer Rouge ba raw na kon jaratul ngay sonal sa bopp mu ne man ma takk xare génn ñëpp di ma dégg ne takk naa xare may dellu déedéet fokk ma dem ba Badar may fii kay foog may yendu fii ñu wàjjal ma yàpp gëlëm jéebéer yi gune jigéen yi feccal ma ñu xalamal ma naan sàngara ñu xam ne man maay sangu xur wi buru Makka moo génn loolu moom mënu la ñàkk moom mu ne dana ko def ñu reyal ko gëlëm ya jéebéer ya di ko feccal mu naan sàngaraam sa di xaqtaay ñaari gune sàmm ñëw di ko laajte ay doomu jullit lañ ñëw daal di naan ko yàbbu jaal ñu ne xanaa xàmmewu leen ko mooy kële ca gàngunaay ga di naan sàngara di xaqtaay ñu daal di ne waaw ñu doxee ko gannaaw kii jógee ko kanam ñu fett ndoor ko kii jam ci xol bi ci kanam kii jam ci xol bi ci gannaaw ñu jamandoor ko rek ñu dàq xale yi rek ñu réer ci kaw xeer yi kenn gisatul leen léegi nag gaa yi ne kon xare bi jóg na xare bi jóg na ñëpp ne bëreet nag ñoom jéemuñ ko simple fett gi jéemuñu ko sawee dañ ko wàcc foofu rek ku nekk tal boppam ñëpp jóg jël seen i gànnaay nag ñu jëm ca xare ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay sampale xare ba naan Aliyun fii ngay taxaw Hamzatu ibnu Abdul Muttalib taxawal fale ibnu al-Haris ibnu Abdul Muttalib mu ne ko yow fee ngay taxaw yi itam ba mu sampalee ba pare nag fekk naaj waa ngi tàng lool ñoom ña nga ca beeñ ba ca xurwa yéefar yaa ngi ci tunda wa léegi jullit ñi ku ci daw doo mën a daw ku mën a dellu gannaaw doo mën a àkk doo mën a dem ndax beeñ bi naaj bi tàng lool ñu sonn am ci jullit yi ñoo xam ne dañoo ragal ndax seen ni yéefar yi baree yàlla dal di wàcce ab taw comme ni ko alquran di waxee ci suratu al-Anfal yàlla dal di taw boo xam ne bu bari la ba taw ba ñëwee tooy seen yaram yi sedd beeñ bi dëgër jullit ñi man di daw di ak yéefar yi nekk ci kekk moom di tarxiis di daanu seen fas yi ak gëlëm yeeg seen tànk yi tarxi di daanu ku jóg rek ne tareet ne bépp ñoom duñ mën a dem ñii nag ñu ngi ci beeñ bi mu dëgër ñu mën a dem yàlla dal di wàccee ak kóolute ci xoli jullit ñëpp ñu dal di ñeme ba ku ragaloon sax léegi yaa ngi ñeme bay gëmmentu id yughashikumu nuasa amanatan comme ni ko alquran waxee nam xaal see ñëw ca kanam insha allah yonent bi nag dal di yëkkati ñaari loxoom ne naan yàlla ma nga naan allahuma anjiz ma waadtani yàlla la nga ma dëloon na ñëw yàlla lépp li nga ma digoon tey na ñëw allahumma anjiz ma waadtani allahumma in tuhlik hadihi al-isaba falan tu'bada fi l-ardi yàlla li nga ma dëloon ci ndigal ci ndimbal yépp soxla naa ko tey yàlla mbooloo su tuuti si suñu dee kon kenn du la jaamooti ci kaw suuf ndax ñii rek nga fi am nag yàlla ma ngay wax loola di ñaan ba kaalam gi gàccoo woon dal di wadd Babacar dal di ko jël dellu si ko ci loosam ne ko hasbuka ya rasulallah ñaan gi doy na aw fit moo koy mottali ak góorgóorlu yàlla sax nangul na la nag mu ne ko wax nga dëgg kay yàlla nangul na ma jibril la nga ne le di ñëw mu ngi ànd ak junney malaaka asrafil la ngi ñëw mu ngi ànd ak junney malaaka azrail noonu ba muy ñetti junne looloy salasatu alafin min al malaika ci benn riwaaya ba ci benn aaya ba mu ne déedéet ñu ngay ñëw ñu nga ànd ak juróomi junney malaaka koo koy xamsatu alaf ba mu wax ca kanam wala boog ma ngay ñëw moom jibril rek ànd ak junney malaaka fas wa jibril waroon moo tudd Hayzum sahaaba yi ne nañ di gisuñu jibril waaye danañ dégg léeg-léeg kuy xajju fasam naan uqdumi ya Hayzum uqdumi ya Hayzum ñu xam ne kon am na ku war fas wu tudd Hayzum moom la waykat bi naan qaala Hayzumu faqdumi lil qitaali ba ñu sampalee xare bi yonent bi ne Utbatu ibnu Rabiatu dana fi des Shaybatu ibnu Rabiatu dana fi des Abu Jahl ibnu Hisham dana fi des naka noonu kibaaru Quraysh yëpp mu rëdd leen fi ñuy daanu ku ne mën a fii lay tëdd ba ñu njëkkee leewaatoo Hamza ibnu Abdul Muttalib kenn ci Quraysh la leewaatoo muy Shaybatu Utbatu mu rey ko Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib Shaybatu ibn Rabiatu mu rey ko Abdul Haris
ibnu Abdul Muttalib nag kam doon leewaatool kooku shahid loo ko kooku ci ahlul bayt yi wala ci banu Hashim moo shahid ci xare Badar juróom-ñaar ñoo shahid ci muhajirun juróom-ñaar ci lansaar muy fukk ak ñeent ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo shahid ci xare Badar waaye terewut yéefare ñoom rey nañ ci juróom-ñaar fukk jàpp nañ ca juróom-ñaar fukk seen kàngam yépp rey nañ leen Umayata keroog Umayata Bilal a ko rey ndax moo moomoon Bilal daan ko mbugal yoo xam ne bu metti la ba Babacar jënd ko Bilal nag moom yore xeejam di war Umayata rek ba gis ko ne ko kii du Umayata mu ne ah kay kan la mu ne Bilal ibnu Rabah mu ne kii Bilal la Bilal ne man la de tey day ma yóbbu la àllaaxira yow yaakaaroo man mukk maag yow danañu daje ci toolu xare ay ca jëlal sa ngànnaay ñu leewaatoo Bilal rey ko rey goo xam ne gu ñaaw a ñaaw la moom moo rey Umayata moom kooka rek la ca rey moom la doon seppi moom la doon wut ndax mbugal moom ko mbugaloon bi mu ko moomee loola lenn la ci li nga xam ne moo xew ca xare Badar gannaaw ga nag loolu mooy atum ñaareel ma atum ñetteel ma moo di xareb Uhud Quraysh daw nañ ba ñu dawee nag ba dellu nañ ba ca yoon wa yonent bi ne dafa ñëw rek wàcc bëgg sangu Jibril ñëw ne ko ah yéen nit ñi wàcc ngeen mu ne waaw mu ne yéen nag mu ne ah ñun dey wàcc guñu nee nañ nañu dabi gaañi buñ leen dàq rek nañ leen tiital looloy badru sugra ñu dàqaat leen gën leen a tiital ñu gën a sori ji atam ñetteel ma nag ci la ñuy def xareb Uhud itam ci jabalu Uhud lañ ko defee ndax dañu toog rek yéefari dal di ñëw ci jabalu Uhud indi nañu keroog ñetti junne doomu aadama xareb Badar junne rek la woon ci yéefar waaye xareb Uhud ñetti junne ñoo ñëwoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ñu bett boo xam ne bu doy waar la mu dal dem ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul muy kilifa naafiq yi ne ko lan nga xam ci mbir mi nag ndax dañ ñoo bett Abdullah ibnu Ubay ne ko man de li ma ci xam mooy buñ génn nan toog ci biir Madina rek dégg nga jéem a sànge suñu mbedd yi waaye buñ génnee fekki yéefar yi dañuy rey loolu mooy pexe mu ñaaw ma mu ne su ko defee jigéen ñi di tàngal ndox di leen ko jël ci ñag yi noonu la ñuy def rek waaye jarul génn xale lu góoru Madina yi daal di ne déedéet ñun fekke woon Badar ñoo ngi ne woon ngéej xare am bañ fekke ko benn ñu shahid dee fa ci ñu dee ci yoonu yàlla wala boog ñu defal yonent bi li mu bëgg waaye ñun kay xare rek la ñu bëgg Amru ibnu Abdul Muttalib daal di ne may noonu laa ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mag ñi waxee ne buñ génn moom xalaatu mag ñi nit la koo xam ne lépp luñ ko jox ci pexe la gën a yomb lay jël moo taxoon mu bëggoon a jàng ci pexe mag ñi ñàkk génn waaye xale lu góor yi ne ko jeunes yi ne ko foog ñu génn dañuy xare ci duñ ñëw ba fii ba ci suñ buntu kër di xeex ak ñun ñu ragal di nekk ci biir dëkk bi loolu du sotti yonent bi ne man sax bi may nelaw gis naa ne sama mbubbi koŋ mi dafa mel ni mu ñoŋ la gis naa ne sama jaasi ji ñaw ko ji dafa damm gis naa aw nag wu ñu doon rendi gis naa itam am xar mu nekkoon ak man moo xar mi itam dee na loolu day gis naa ko ñu ne ko loolu nag lan nga koy tekkee mu ne jaasi ji damm moom kooku loolu mooy kenn ko ma fonk ci sama xeet ci sama alul bayti dana des ci xare bi nag wi ñuy rendi moo di ne mooy sama lenn ci sama saaba yi danañu des ci xare bu Uhud amma xar mi ñu rey nag mooy kilifa gi yéefér gu mag a mag danañ ko rey ci xare bi loolu la sama gént gi di tekki ñu génn ba mu génnee yonent bi jiitu nag dal di sampale na Abdullah ibnu Rawahata Abdullah ibnu Jubayr taxaw leen yéenay rumaatu yi yéena yore fett yi seen plan xare mooy fettkat yi dañuy jonkon diire ndoor ay fett bu yéefér yi ñëwee ba jege leen ñoom ñëpp ñu fett ndoor buñ fett ndooree dañuy daaneel lu bari ndax boo fettal yi amut noonu lañ doon la rumaatu yi doon xare mu ne yéen nag na ngeen nekk ci suñ gannaaw nee di aar suñu gannaaw ñun bu ñu reyee bu leen ñëw
bu ñun buñ reyee bu leen ñëw ndax ragal naa ñu jóge ñu ci gannaaw waxam jooju nag bayuñ ko xel waaye loolu moo nar a am ba mu sampalee xare bi jox drapeau bi kum ko jox rek ñu rey ko ba ñu jox ko Jaafar biñ ko joxee drapeau bi mu téye ko loxo ndeyjooram ñu dagg loxo bi moom du daw mu téye ko càmmoñ bi ñu dagg ko mu daal di sëgg matt drapeau bi ak gémmiñam direct jiitu ci kanam ne du dellu gannaaw mukk ñu cor bopp bi ñu ma loolu ma tax ñu ne Jaafar tuyóor yonent bi ne kii duñ ko suul noonu la ko yàlla jëlee yóbbu aljanna mooy Jaafar tuyóor loolu moo tax ñu koy askanee loolu Hamza ibn Abdul Muttalib ma nga mel ni gaynde taxaw njool la woon mu am kattan bu taxawee sax day tolloog ñi war gëlëm yi ci kaw mu nga yore guntam di rey ci ndeyjoor ak di rey ci càmmoñ di rey ci ndey ñu naan xooleen waa ji moom de ma ngi mel ni al jamalul abyad ma ngi mel ni gëlëm gu weex rek di falaxe kii kan la am benn waaye ne kii mooy Hamzatu ibnu Abdul Muttalib ndeke boobu fekk na Wahshi benn jaam la woon bu ñu moom Wahshi nag Hind bintu Utbata keroog moom nee na rey nañu Utbatu ibnu Rabiatu rey nañ Shaybatu ibnu Rabiatu rey nañ Walid ibnu Utbatu rey nañu baayam rey ñaari càmmiñam mu daal di Hind nag mooy jabari Abu Sufyan mu daal di ne képp koo xam ne te ñoo ñëpp Hamzatu leen rey mu ne ku ma reyal Hamzatu rek fayul ma ci xareb Uhud bii Wahshi ne man de mën naa la ko reyal mu ne boo ma ko reyalee kon yow ma gorel la mu ne kon man du ma xeex lu rek lay def moom mu yore guntam rek toog nag di xaar Hamzatu ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu Hamzatu ngi falaxe di ñëw bayu ko xel sax mu laqatu ko ba mu jege ko rek mu daal di ne bu xeet daal di génn rek sànni ko benn guntu jam ko ci jumbax bi guntu bi daal di jàll ci diggante ñaari tànk yi radiyallahu anhu mu daal di shahid daal di daanu Hind daal di ñëw daal di ne gaynde gi daanu na dagg ñaari nopp yi luqati bët yi dagg bakkan yi dagg ñaari tuñ yi daal di daal di xotti biir bi génne res wi daal di ko yëy ba gémmiñ gi fuur mu ñëw de yonent bi tuf sa resu bàyyi ngoog xamoon nga ne danaa fayu yonent bi ne sama xeet seen deret fu mu dem kooka texe na kii mu ngi koy wax lu metti lu naqari kii moom di ko wax lu neex looloy xikmatu ci Hinda gis nga dafa mujj tuub gis nga Wahshi dafa mujj tuub ñoom ñëpp ñu nekk di ay julit waaye Wahshi ba mu tuubee itam ñëw Madina yonent bi dana ko bul nekk Madina ndax mënuma laa xool yow mi rey Hamzatu daal samay gët mënut laa xool attanuma la mu dem dëkki feneen jooy ba bëgg a dee waaye ndax moo boobu moom jaamu yéefar la woon te bëggoon naa gore waaye loolu mooy la nga xam ne mooy la metti la xew ci xareb Uhud ba loola xewee nag Hamzatu daanu ñu def ko jëf jooju yonent bi ñu xaañ ko ci jëf yi daal di ko gaañ ci oom bi damma benn bëñam bi jaalal ko damma benn bëñ bi mu daal di daanu ca genn kàmb Iblis daal di jóg daal di ne inna Muhammad maqtul Muhammad deena ñu daal di ne kaawteef musiba am ci jullit ñi ñoo xam ne ñoo gaaw ni ña ngay dem ca yónnee ca Abdullah ibnu Ubay ne ko mu jàppal ci place kat ndax ñun li nekkoon ndeke daanaka du dara ndax Muhammad deena kon lii ndeke du dara jëmul fenn loolu yëpp alquran a ngi koy tontu ci biir mooy rëng-rëng ba nga xam ne jotoon na jullit ña Seydina Ali bin Abi Talib ibnu Abdul Muttalib sahaba yi keroog dañoo daw xoddee ko ñoom ñëpp dem hatta Umar ibnul Xattaab laaj nañ ko ne ndax daw nga mu ne keroog kay maa dàq daw si kitab doj bu ñuy bérëng ndax rey nañ Hamza ibn Abdul Muttalib rey kibaaru sahaba rey yonent bi ñu daal di nekkoon jeex na ñu nit ku dawut day daal di dee loolu moo tax ñun ñëpp keroog dañoo dawoon ba yàlla di leen woo naan keroog de yéen a ngay daw yonent baa ngi leen di woo ci seen gannaaw istus'iduuna wala talwuuna ala ahadin wa rasulu yad'ukum fi uxraakum yéen a ngay daw te kenn du geesooti yonent baa ngi leen di woo daal dina yëkkati leen ma ñu yëkkati ko Ali ibn Abi Talib bokk nañu ko ci ñi ko doon yëkkati ak Salim mbaa yàlla Xusayfata bañ ko yëkkatee Fatimata dal di egsi ñu dal di raxas deret ji nga xam ne moom lañ ko xaañoon ci jëbi fiñ ko jamoon bañ ko raxasee ulama wu sëre nee nañu dañuy yëg rek génn gëtt guy xeeñ gu nekk ci biir ñu ne kan mooy indi dar ko lañ bu xeeñ cib xare ndeke deret yonent bi moo doon génn
moo waraloon loolu le ba ñu ko raxasee boo yeboo ne moo gën a tàng ci xare yëpp ci yenent bi moo ko Xunayn xanaa xandax sax tàng na ndax xare la boo xam ne keroog bi ñuy ñëw dafa metti goo xam ne yéefar ya nañu organisé ci wàllu ndeyjoor Xaalid ibn Walid moo yore woon aile droite moo fa nekkoon gaynde la gu ñëpp a xam Ikrimata doomu Abu Jahl moo yore woon aile gauche ba ku ci nekk yaa ngi ànd ak ñaari téeméeri gawar Sufyaan ibnu Umayyata moom moo jiite woon borom fette ya moom it mu ngi ànd ak téeméer Abdullah ibnu Abi Rabiata moo yore woon drapeau Quraysh Talaata ibnu Abi Talhata bokk ci banu Abduddar ñii ñoo yoroon drapeau Quraysh keroog Hind jabaru Abu Sufyan mu ngi ànd ak jigéeni Makk yépp keroog dañuy xare ji indiwaale seen jànq ji ak seen jabar yi ndax xam nañ ne duñ daw ci seen kanam jabar yi Hind jiitu di way jigéen ña topp ko naan nahnu banatu tariq namshi ala namariq in tuqbilu nuaaniq wa nafrushu namariq ila axirihi ñun ñooy nangam ak ci nangam ñooy jigéen ñu tedd ñi loola moo taxoon xare ba metti mënuñoo daw ba ñu demoon bay gañee julit ñi loolu nag la alquran di nettali muy xare yooyu le lay nettali foofu le ne te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube